A'udzubillahi minas saytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm sunu ñaari wayjur di gërëm sunu sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim Niass. am nañu mbégte dellusiwaat fii ci Kippaango jàng wolof benn ngir wéy ak yéen ci wuppa wi wuppaw ndundat wuppaw cosaan ak aada. tey nag dinañu ci xuus ci fànn wu doy waar, fànn wu jege nit ñi tamit, waaye fànn it wu nit ñi xaw a sàggane. junjoon nañu ko yoon be ne leen liñ doon waxtaan ci nag am na lu ci desandi. du ñàkk tey dinañu ñëw ci ayib ji. ayib ji nag suñ ko waxee mooy jëf yi nga xam ne ñoom nag ñu ngi koy def wala ñu ngi leen koy defloo ba tax na ñaare duy jur jàmm ci diggante sàmm bi ak baykat yi. ñaare it mu jur toor mu bari ci réew mi. mbokk yi tey ci loolu lañ fas yéene dox ak yéen. waxoon nañ ko dañu koy waxaat, dañoo bokk ci moomeefu niki jinne yi kondrong yi nga xam ne sikki sàkk amul ne dañoo am gétt comme ni ko nit ñi amee. te it seeni nag ak nagu nit ñi dañuy gisante de nag la rek, nagu jinne amut. waaye ñoom yiñ ci moom kiiraay bi dox digganteem ak nit ñi lañ doxale diggante seeni nag ak suñuy nag ñun. ngir nga xam ko faaw nga am gis-gis bu xóot mbaa dégg-dégg bu bari, ndax caawa si day jàll te ñi yàlla may ci xam-xam boobu dañ koy yëg, dañu xam ne fii kondrong yi dañ fi jaar ak seen gétt yi. ndax man ba fii ma dëkk sama gannaaw palanteer ñaare ñu toog ba yenn ci waxtu wi dañ koy yëg, dégg ni muy jàlle. ndax waxtu wa muy sàmm ak waxtu wi nit ñi sàmm duñu benn. ndax nag nit ñi dafa am lu ñu war a ràññee ne moom nag dafa bari xam-xam lool. ndax gis nga baram béjjén yooyu ñu mat di bàyyi xel lañ, surtout ci seen béjjén yooyu. moo tax bari na lu ñuy soox ci seeni béjjén lañ koy soox, surtout bëy. nga xam ne yow mi yàgg ci caawa gi boo gisee béjjénu bu góor ak bu jigéen danga ko war a xàmmee. loolu ki yàgg ci béjjén mën na koo xàmmee doonte gisut leen ba ñu saxee ci seeni borom. kon lan moo ne ci diggante sàmm ak baykat? ana lan moo tax alalu nag buñ ko fayee ko lekk ba jafe, mbaa ñaare boo ko lekkee danga ko yëg, wala ñaare nit yàqal la nga fayee ko alal lekk ko du la jig. yooyu nag dinañ ci ñëw. su ko defee mbokk yi nag xam-xam bi leen yàlla may yegg na ci ba boo amoon ku saytaane jàpp guddi du nelaw, bu fanaanee ci gétt gi dara du ko fa fekk moom nag. moo tax ñu ngi doon dugg ak yéen ci gaynekk bi nga xam ne ci Bososor lañ koy amee. ci waxtu woo xamee ne dox nga ba ci àll bi nga gis ab tobbam nga wutloo ca takk ne ko xaar ma ñëw dem wuti meewam nag ba jënd ko ni nga ko war a jëndee, jël bant yooyu reen ba dagg ko ay daggit samp ko fi nga bëgg sa gétt. seetaanal rek ngir nga xam ne alalu jinne la. nga seet la yàllay def. du nag yëpp la ñuy yeew ci baat, wax nañu ko. am na nag yoo xam ne buum du leen laal te ñooy wattu seen bopp, ñooy wattu gétt. lépp lu bëgg a dugg ci seenu njaboot danañ ko jëflante ak moom. nag xam-xamam yegg na ba ci bu jof si wut guddi bu ko wëri, ndax mën nga ko wëri sax fekk ko ci kaw garab.
ni ngay def mooy bàyyi ba bët set nga door koo wëri. ñaara nag ña leen di sàmm ñooy am ak benn sàggante tuuti mbaa ñu doonuk caay-caay ñu baal ma ba bàyyi ba nit ñi di nelaw ñu rut ko seen tool yi yàq la baykat ba doon bay. waaye ñaara it nag wi defal ko boppam maanaam toog ba guddi waaye defe naa bu ñu yeewoon loolu du am. rut toolub jàmbur borom ekkati ay kàddu di ko ca wax bam jur coow. te gannaaw tool yi dafa am gott boo xam ne ci li nga xam ne moom la yoon tëral mooy am na foo xam ne baykat bi mayuñ ko sañ-sañ mu bay ko sàmm bi moo fa war a wëttal ci ay nagam. waaye tamit sàmm bi it foofu lañ ko yemloo ak juróom dugalowuñ ko ci toolu jàmbur yi fekk parewuñ ca. bu ko defee ñaare nag yi dugg ci toolu jàmbur yàqu ko. ndeysaan baram tool ba dem ci yoon ñaara ñu seet na alal ja toll ñu ne baram nag wi na ko fay. foofu dinañ moytuloo waaye dinañ samp ndax nit ki doo ko moytuloo lu koy lor waxtu wu nekk. dinañ ci wax tuuti ci secret nag. alalu nag jafe na nit fayeku ko lekk ko ci jàmm loolu na ko baykat bi xam bu baax. donte baram nag wa defagu ci dara nag wi ci boppam daf ci am rôle ci seen xam-xam ñoom. waaye nag wi du mooy fay waaye baram nag wi mooy fay. waaye daf ci am loo xam ne suñ koy def ba boole kook suufu gétt googu ci xaalis ba lañ koy boole. ñaare man nga leen a caaj ñaari million ñu fay ko léegi léegi. su ko defee foofu dafay am solo ñu bàyyi ci xel tuuti. gis nga alalu nag baykat bi waxtu woo xamee ne nag yi dugg nañ toolam ba yàq ko dafa am secret bu sew boo xam ne daf ci nekk. benn bi ñu ngi koy def ci yalta dañ koy rey def ci xam-xam bi laxas kayit bi ci deretu yalta beeg yalta bi suul ko ci bàmmeel mu fanaan fa ba bët set. ñu génnee ko buñ la waree fay ñaari million xaalis boobu day nekk ci biiram. gis nga xaalis boobu bépp alal juñ ko joxe waale ci fayeeku nit ki lekk alal boobu benn dërëm dana ko weqaat. waaye nag su ko bëggee lekk ci condition la koy lekkee. li may wax nag ci baykat yi la jëm. buñ ne la am ci loxo bul ko jël ci loxo na ko teg ci suuf. bu ko tegee ci suuf wutal bantu pofton nga tas xaalis bi. boo ci gis mu taq lu lay niru deret génneel teg fee taal ko wala yaa xam noo koy def. xaay boobu bul nangu mukk am nga jël ko ci loxo. alalu nag bëggul loolu. làmmiñam garaaw lool ci dagg ndax gaa bari wuti bëñ waaye làmmiñ bi dafa am ak ñawta gu ne ci kaw ba lum ko laxas day wàcc. yàlla may ko it mu mën a sàjji ba ndeysaan bu tëddee guddi mën a gëq ngir mokkal. loolu mook bëy dañ koy def ak yeneen mala yu bari. moo tax bëñ dafa xaw a doy waar. nit ñi ñoo jëfandikoo tut bëñ waaye mala yi jëfandikoo bëñ moo tax li yenn ci tawat yombut leen. ndax bëñ gannaaw sell réew gobar ga ak dégije yi bu ci nekk yëfi boppam la te lekk gi saa su duggee ci biir gémmiñ gi bëñ bu nekk dafa waroon a def liggéeyam. léegi dañuy tërëxal ñam woowu mokk gim soxla du ko demee ci biiru kenn ci ñun léegi nii. léegi tàngaayu biir rek moo war a jël loolu moo tax jàngoro yu bari na. léegi nag jafe-jafe bi ci am mooy loi la. ndax loi buñ ne la am yaa ko moom yaa ko war a jël tax nga jël ko sa loxo mën naa am rek doo ko méeg. benn bi dañ koy def ci juróom-ñaari cetu ngeeraan ci lañ koy def waaye boobu it buñ ko ribee ci xaay bi day ñuul. ba tey tasal xaay bi ak nu mën a toll bul tayal tasee ko bant pofton bu la neexee daggal yet wi fëgg ci ñetti yoon tas xaalis bi. boo ca gisee lenn lu lay niru ñaar yi ma wax génnee ko.
boo ko lekkee dara du ci génn. léegi nag des na nga ne ko mu ne la am nga bañ tegal ci suuf mu bañ boobaa nag beneen mbir lay doon. kon loolu bokk na ci li nga xam ne dafay jaxase sàmm bi ak baykat bi. mbokk yi nag ci ay béjjénam waxoon nañu ko ci saxin bu nekk ak li mu jàpp, melokaanam ak lu mu jàpp, niki yëkk ak xàbban ak wëllu ak yeneen ci xeet yi nga xam ne moom am na ko, ak yenn saa yi nga gis ci bu jafe ñuul kukku lool nga xam ne ñaari alalu rab lay doon. ndax bari na barab yoo xam ne bu demee bay laaj sarax niki géej ak ñoom seen nag wu ñuul kukk lay laaj, moo tax am njëgam seer. te jafe na mu judd ci gétt gi, jafe na gétt goo gis nag yee judd moom mën na caa bañ a judd diirub at mu juux fa benn yoon. mbokk yi nag weewu xar la yor, weew yi dafa xar ci digg bi. ngir nga xam ne alalu jinne la, jinne saa bi jël melokaanu doomu aadama tànk ya tànku nag lay doon, tànk ya tànku nag lay doon, buy amit geen it geen ga dana doon geenuk nag. moo tax ñaare nga gis yenn ci oto yi dañ ko fay takk ndax day bàcc seytaane, te wancal goog mu koy def di fëgg fu nekk yàlla may na ko geenam gudd na ba bu ko dóoree li ci des ci mottali bopp bi da koy jot. moo tax mbicc mi yow mi ko def sa moto sa oto yàlla mën na laa dimbale oto boobu ci siraatal mustaqim lay dox, lu bari mën na caa mucc gannaaw yàlla. li ñuy wax nag xam-xam la, te xam-xam waxtu wu nekk rek ci gannaaw ndogal lay tegu. nit ñi nañu ràññee loolu, nañu ràññee ne xam-xam ak lu mu xor-xor rek ci gannaaw ndogal lay tegu. lu tax? ndaxte sëriñ bu fekkee daf la liggéeyal gàllaaj ne la kii de feeg yaa ngi koy takk fetal du la rey, paaka du la rey ci niral. gis nga ker bu suñ borom noppee loo mën a takk gàllaaj googu doo ko takk bés boobu. ndax lu tax mooy ndogal ñëw na. loolu nag dafay yoon nit ñi ràññee ko. léegoo léeg nit bëgg garabu sàcc ñu liggéeyal ko ngir mu suul ko ca buntu kër ga mbaa ca buntu néeg ba, sàcc ba jaar ca palanteer ba. la ko sëñ bay fàtte wax mooy ku jaar fii daf koy wax rek ne ko garabu sàcc la. nga def ko ci buntu kër gi, sàcc tëb ca miir ba dugg ci kër gi sàcc ko, nga ne garab ga baaxut. baax na lam doon sàmm ku fa jaar la wax, jaarut fa. loolu it na ko nit ñi bàyyi xel. moom nag sopp na lool garabu wës-wësoor di ko lekk, ndax li tax ngeen xam ne dafa am élément yoo xam ne ñoomi neen ñoo ànd. gis nga nag àllu jinne la, wës-wësoor gajjug jinne la. moo tax nag bu duggee ci àll bu mu nekk du ko may jàmm, ndax ñoomi neen xamante nañ. moo tax yow mi nga xam ne ngay nekk nga bëgg tamit lu la may bayreem nag lu ëpp ci ñu koy jàmb ci Kumba Saara wës-wësoor lañ koy defee. keroog maa ngi doon am jàmb gu ma ciy wax, suñ ko jàmbee lool li yàlla mën na laa dimbale ba bu fekkee nangul na la dafay fuur, bu yaram bi tilimee mu raxas ko. maa ngi doon wax tink tànk tinkam ma jeere sooy kaari sooyaani jeeri sooyaani kaari sooyaani jer gaaji e jeere sooy kaari sooyaani jeeri sooyaani kaari sooyaani tink tànk tinkam ma jeere sooy kaari sooyaani jeeri sooyaani kaari sooyaani. jat bi suñ ko jatee ba mu pare mu nangul la day fuur. bu fekkoon ne rëbb nga sax li nga war a jam daf la koy wan, soo waree sooy daf la koy wan. ndax rëbb sikki sàkk amul ci ne bokk nañ ci ñi nga xam ne xam-xam bokk na ci ñi ko njëkk di am ñoom rëbb ñi.
ab dëkk du ku nekk ko daan sanc rëbb daan na ko sanc akub sëñ daara ndax ci xam-xam lañu ko daan def léegi la neex ku gàddaay samp sa dëkk bopp. mbokk yi nag am sawam sax des ciy faj jafe-jafe bi nit ku ñuul ki am nag mooy fu mu ne boo jëloon sawum nag bëgg ko fajee nit la ko dal mu xam ne saw la du ko naan waaye lan moo ko leer ne sirop bi ko tubaab bi di jox du moom lan moo ko leer ne tubaab bi jërul saw moom defar ko ba mu weex tàll dooni per loolu lu ci mat a bàyyi xel la am neefareem sax day faj moom nag loolu lu mat a bàyyi xel la moo tax moom mën naa fee ci ndox ndax wewi xar na lépp lu wewi xar ci digg bi rek moo gën a man ndox niki fas ak mbaam nga xam ne seen we yi xarut ay yeelam baax lool ci yenn jàngoro yi mën a faj lool tamit moom nag yow mi nga xam ne amoo bopp bëgg cee nekk guddi gu ne nga faat ci benn mbaa bés bu nekk na nga seet sa bopp de dañuy fayu moom nag yor na ay sabin naññem googu bi bopp bi jëm ci kaw ak bim taxaw def ko ak bim sëggal doq bi benn bu ci nekk dafa am lu muy wax loolu na ko nit ñi xam moo tax yell na képp ku war a nekk ci seen bëdi di yar nga xam la ngay yar borom dafa war a jiitu mu xam la muy yar lan la su boobaa gàllankoor yu bari moom may yar mën na cee mucc mbokk yi nag ñu bàyyi xel bu baax ci ne ab soxoraayam it yaa ngi koy xam ca nopp ya moom it mala bépp boo ciy jub mu booti noppam soxoraayam foofu la nekk mbokk yi nag ñaar li tax nag wolof de sa xam nag sàcc gi xaw a yéeme ci nag loolu dafay des ci sàmm beeg sàmmin wi ndax ñaara nga gis koo xam ne gàllaaju gam am ca géttam ga sàmm ba mooy nàndal nag yi lu koy toj lu jiitu ñu koy sàcc si ndax ña ca nekk dëgg xam ko dañoo xam secret man koo jaarale fu nekk te dara du ci génn tam jaral leen it lu bari wolof rek mooy am nag sàggane ko waaye ñi ko xam dëgg muy poli ñooñu xam nañu nag ci waxtu wu nekk aw meewam nag am na jaake am na feene am na diw ñor am na meew am na leen ak leen loo xam ne nit ki mën na koy jëfandikoo ndax moom dafay mala wu am jam mala wuy dundal doomam dundal doomi jàmbur bu yegsee nag ba ci jaake ji bu ko sëll yi nàmpe bu seen yaay dem sax duñ ko tal ndax kàttan mu tax doomu sàmm dañuy wax ne bañu la jub ay mbokkam a xaar bañ wëttali ñu waxtaane njub gannaawam moo tax yow mi nga xam ne danga bëgg a mucc ci nguur waxtu la yàlla dimbalee ba xam-xam boobu ñu def ko ci pëftan goo xam ne dafa sax ci kër ak buum gu des ci gétt maanaam fu ay nag newoon ba toxu ndesitu buum ya foofu de ñaare xam-xam feeñ fa boo xam ne yow mi xëy xool ko bés boobu moom caabi mënul laa tëj ak loo mën a def nag ndem sa ba tegu na ci waaye jigéen du ko gis bu ko jigéen gisee te ëmb it ëmb ba mën na koo ñàkk bu ko gisee te ëmbut it na cib sëy ba mën naa tas borom it bu newut ci fitna ay bëtam warut koo xool ajjuma loolu yaa ngi koy am ci nag moom nag geenam googu
ak bu xasee ba am jegeñ bi ci kaw foofu mën nga ko caa lore ndax geen gi boo ci jàppee ni nga ci war a jàppee rek mën na koo tëral moo tax su ngeen gisee gaynde xam technique gu xeex bu songee malawu ko ëpp kàttan dafay xam fam koy téye ba daan ko day tëb na ñonkoos jàpp ci jagañ bi mbaa mu téye ci geen gi mbaa mu jàpp ca ween ya dañoo xam fu ñuy xeexee kon mbokki loolu bokkoon na ci luñ indi woon ci waxtaanu nag balaa ñu fay jógee ñu indil leen benn leeral ci wenn woy woo xam ne Youssou Ndour woy na ko xëy na ñu am track bi danañ ko sànne daan na woy weeru noppaliku nit a ngi dem ci yeneeni réew te mën a yem mbay fii ci Sénégal mooy xam sa bopp bëgg sa bopp mooy fonk sa deretoo kaay ma xamal la mbay mbuura ngi am na noppalukaay fii ba Kaolack Ndangaan am na noppalukaay Tambacounda am na noppalukaay bañuñu nga dem waaye li wér daal mooy xam sa réew xam sa réewee xam sa réew noonu la ko woyee yow loo doon dàqee kéwél mu jëm àll léegi dàqal mu dugg kër mbokk yi ndax yoon la nag suñu njiitum réew yi képp ku ci ne ci congé muy liif rus ngaa toog sa réew def ko da ngay jël xaalisu réew mi dem ak moom ci réewu tubaab ya seet ci hôtel ya gën a seer nga nekk ko fa di spend xaalisu réew mi te réew mi nga élif am na hôtel yoo xam ne boo fa duggoon lépp looy fekk ci hôtel ya mu ngi fi kon ndax alal jooju doowutoon yoon mu des ci réew mi loolu nag mennum yaay jàmme lañ ko mënoon a garanti moom de jamonoom kenn mësut koo dégg mu dem ci mennum réew tëdd ci hôtel yi noppalu ñun moom lañ ci xamagum kon liggéey pasar pasare je ko ci yeneeni réew te mën a yem mbay fii ci sa réew mooy xam sa bopp fonk sa bopp mooy bëgg sa deretoo noonu la ko woyee kon woy woowu ci jamono jii la moome kon du ñàkk foofu la ñuy tënk seen xarit la woon Mouhamed Diop dëkk fii ci Farafeñe ñu ngi ñaan yàlla def jàmm ci yéen def ko ci ñun def ko ci réew mi yal na yàlla may ndam waa Palestine ci kaw ban Israël yal na yàlla def dara ci poos yi jërë ngeen jëf